asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki waa réew mi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaar di leen balwaq di leen bàq bari na nag ñoo xam ne depuis pratiquement démb ñu ngi ñuy wax mbirum rébellion Wagner bi ci boppam ci li nga xam ne moo gën a yëngu ci wàllu guerre Ukraine bi nga xam ne tamit lu xaw a géopolitique la lu am doole la mais tamit dinañu permettre ñu leeral ay mbir yoo xam ne lu ci bari nit ñi des fois dañ ko dul mën a boole ba nga xam ne kenn ku ne da ngay xam ne lii la dugganteel. xam nga état yi dañoo am ay système parallèle yoo xam dañuy liggéey ak ñoom muy ONG yi muy ay milices privées yoo xam ne lu mel ni Wagner wala yu demee noonu loolu yàgg na ci àddina bi donc léeg-léeg état bu ay démembrement am jeexee ak yooyu te mu bëgg a influer ci benn dëkk wala ci benn mbir souvent mën na ko jaarale ci organisation non gouvernementale comme ni ñu ko waxee mais boo xoolee li ci ëpp rek mooy financement yi mooy déterminer action bi nga xam ne moom mooy ONG yi wala yu demee noonu moo tax lu mat di saytu la li bàyyi xel di moytu. Gis nañ lu bari loo xam ne ci ONG yi lay jaar ci ay coppite yoo xam day am ci dundu dëkk yi ak seen dundin ak seen gisin àddina ak seen doxalin ba ci lépp nag kon loolu itam lu mel noonu rek tey boo seetee bi ñuy tàmbali di wax mbirum Daesh dafa fekk événement 11 septembre yi jàll Amérique def action ci Moyen-Orient bi am ñu mu jàpp yóbbu leen Guantanamo souvent ñi nga xam ne ñooy nekk Daesh yépp ba ci Abu Bakr al-Baghdadi mi nga xam ne am nay jamono moo ko jiite woon ñooñu ñëpp Guantanamo la ñu jaar soi-disant dañ leen fa doon torturer loolu amuñu lu leer mais torturer nit ba noppi mu wëlbatiku mel ni agent bu lay servir xaw na bizarre léeg-léeg it nga gis ay interview yoo xam ne ñi ñu wax ne dañ leen doon torturer du ñu am benn jeexit ci seen yaram. donc mais li wér te wóor mooy Daesh moom ba léegi ci lu mel noonu rek la nekkoon mi ngi mel ni rek taxawaay bi nga xam ne Al-Qaïda amoon na ko ci Afghanistan ay jamono bi guerre bi amee diggante Russie ak Afghanistan lu mel noonu itam moo créé li ñuy wax groupe Wagner rek parce que Wagner d'abord ñi nga xam ne ñoo ko créé jiite ko ñoom ñëpp ay ki idéologie nazie moo nekk ci ñoom loolu moom mooy li wér te wóor maanaam idéologie nazie boobu souvent da ngay dégg Vladimir Poutine di ko wax ci biir guerre bi nga xam ne moo am diggante Ukraine ak Russie muy guerre bu compliqué parce que ukrainiens yi am na ci wet goo xam ne ay khazars lañu woon gannaaw gi ba ñu duggee ci diine yahudiya ñu nekk ay ashkenaz ñoom nag ba tey dañuy jaxasoowaat ak peuple turc bi parce que Savataytsev nga xam ne moo créé Demne yi muy renégat yi nga xam ñoo nekk Russie ñoo nekk Turquie ñooñu tamit ay ashkenaz lañu woon diine yahudiya tamit ci wàllu messianisme dafa am ñaari faction dafa am faction boo xam ne faction lurianique la mooy messie bi dina ñëw mais nañu provoquer événement yi tax mu gaaw a ñëw nañ ko précipiter moom la tubaab di wax mettre de l'huile sur le feu kon mooy ñi nga xam ne tey boo xoolee faction occidentale bi ci la ëppee mooy ñi nga xam dañu bëgg ngóor jigéen dagan bëgg yàq àddina bi ci ay jikko ay doxalin yoo xam ne lépp rek luy naqari yàlla ci kaw suuf la. beneen faction bi mooy faction Lubavitch bi kilifa gu mag a ngi ci sax boo xam ne xaritu Vladimir Poutine la muy Berel Lazar ñoom gëm nañu ne Masiix bi dina ñëw waaye nag nañu bàyyi yàlla ak i dogalam loolu la ñu wax ñoom kon léegi nag terewul dañuy xeex ci seen diggante dañuy dóorante donc loolu wet la ci biir guerru Ukraine bi parce que président Ukraine bi sax ci boppam juif la beneen wet gi mooy nazi yi nga xam ne ci biir guerru Allemagne bi am na ñoo xam ne dañu demoon Russie ba léegi ñu ngi fa ak seen idéologie yooyu ak fan gi ñu fan Hitler ak ay doxalinam donc
Wagner mi ngi jëkk a intervenir presque ci Donbass bi yóbbu fa lu mat 300 combattants en 2015 ndax pro-séparatiste pro-russe. Donc c'est assez compliqué. Dimitri Utkin mooy le bras armé moom daanaka ab dof bu sotti la rek ci wàllu bëgg gi mu bëgg Hitler ak roy gi mu koy roy ak dund gi muy dund mbiram. kooku mooy recruter ñoom ñooy chargé formation yeeg lépp. ki ci des moom it ci Donetsk bi la juddoo presque demoon na nag ba ay 91 mu door a am la nationalité russe. muy koo xam ne jaar na kaso def na fa presque lu mat fukki at ci luñ ko accusé woon ci ay vol impliquant des mineurs nangam ak nangam mu jóge foofu créer une chaîne de restauration ba mujj moom ci boppam mu nekk cuisinier Vladimir Poutine ba noppi li ñuy wax oligarchie yi moom ci la bokk. Donc li ñuy wax oligarchie yi nga xam ne mooy Evgeny Prigojine moom la ñuy coow léegi nag oligarque russe yooyu yi nga xam ne moom la ci Vladimir Poutine créé dafa mel ni rek état bi dañuy am ay marché yu mag yoo xam ne dañ koy jëflante ci wàllu partenariat public privé. dañuy créer ay privé yoo xam ne dañ leen di déggal dinañu mën a jëlaat par exemple milliards yooyu nga xam ne ñooy génnee ci seen marché yi ay parti yoo xam ne Poutine da koy moom ay parti yoo xam ne day demaat ci ay financement activité souterraine état russe bi. Donc Prigojine mooy le bras financier bu Wagner. Wagner nag ñu ngi ko tàmbali coow presque bi nga xam ne Poutine wax na ne Russie dina jàppale Syrie gisuñu mu yóbbu fa armée régulière mais Wagner moo fa dem. Poutine nag nee na Wagner amul nangam ak nangam. C'est comme ça que ça fonctionne noonu la war a doxee maanaam état bi day nier existence loo xam ne dañuy am ay armes lourdes dañuy am ay tenues di jël ay vol di dem ci ay réew di dellu si mais état bi danaan loolu amul gisuma ko. Donc bi ñu demee Syrie xeex ak Daesh gagné leen fa jàppale leen protéger fa ay puits pétrole donc dañu commencé di am ay intérêt ci yu demee noonu. Donc Prigojine après Ukraine Madagascar Mozambique Centrafrique Mali Libye ak dëkk yu bari actuellement ci biir Afrique presque am na fa ay démembrement yu fa nekk yoo xam ne actif ñépp di ko gis du lu ñuy nëbb. cas bi ci gën a doy waar gën ci metti sax mooy kaawu Centrafrique parce que ñoom boo xoolee dëkk yi ma lim yi ci bëri ay intérêt français ñoo fa nekk mais ñu ngi combattre intérêt français yi ba pare ñu ngi ci léegi Prigojine en Afrique uranium intérêt am la ak diamant ak or ak vanille donc parce que Madagascar ñëpp xam nañ loolu mais boo commencé indi ay soldats ci dëkk soldats yi di torturer ay nit di jàppale régime ba fa nekk en place di violer di def lu neex lu leen neex la ñuy def parce que kenn mënu leen contrôler kenn jéemu leen a contrôler loolu moo tax seen action ci biir Afrique nekk lu metti ba pare it ñuy xeex indirectement maanaam guerre la boo xam ne c'est entre la Russie et la France en Afrique parce que affaire impérialisme Russie daf ci yéex a yëngu ci wàllu Afrique mais léegi Wagner ci boppam ci la ko jaarale parce que souvent fu Wagner am ay base nekk fa di liggéey di yëngu da ngay jékki-jékki gis ministre Russie officiel ñëw dem nañ fi Mali gis nañ ko dem nañ fi fu ne. Donc retournement bi li ko waral exactement doo ko mën a xam mais ak recoupement yi ngay def par rapport ak boo xoolee kuy liggéey ci wàllu uranium di liggéey ci wàllu diamant di liggéey ci wàllu or di nga am bien sûr ay circuits yoo xam ne il faut que nga fay jaarale li ngay exploiter parce que la plus grande mine de diamant déjà de la République centrafricaine Wagner moo ci teg loxo je veux dire Prigojine. Donc intérêt yooyu yu jaxasoo yooyu nga xam ne ce n'est plus des intérêts crypto-russes mooy tax di nga am ay conflit d'intérêt ak ay américains ak ay anglais ak ay français ak ay leneen. Est-ce que
Prigojine actuellement dañu gelé ay intérêt am fu bari, dañ ko bloqué, dañ ko yàqal, dañ koy gaañ, souvent bëgg ko utiliser waat contre la Russie. loolu xëy na ci kanam tuuti dina leer parce que ay at a ngi nii américains yi ñu ngi koy topp parce que FBI ci boppam daf ko condamné wax ne dafa duggoon ci élection yi tax Donald Trump gagné ko parce que moom moo financé woon la propagande fake news yi ak yooyu. ba pare dañu am un très grand groupe de presse derrière, c'est-à-dire ils ont un bras armé. am nañu ko ci la ñuy defee li ñuy def. am nañu financier boo xam ne léegi am na ay tentacules fu nekk ci àddina ci wàllu or, ci wàllu uranium, ci wàllu diamant, ba noppi nag am monde propagande boo xam ne presse la bu rëy boo xam ne moom la ñuy gérer seeni activité. mais li ko waral loolu moom day feeñ ci kanam tuuti parce que presque mi ngi déclarer benn guerre civile ci biir Russie. donc kan moo ci am intérêt loolu dina arranger américains yi, dina arranger ukrainiens yi, mais ukrainiens yi amuñu doole boobu. bien vrai que ñii seeni mentalité ak mentalité yenn ukrainiens yi benn lañ, mais gis nañ ni ñoom lañ doon xeexal. donc loolu intérêt yoo xam ne Prigojine am na ko mën na nekk li nga xam ne moo waral loolu. lan lay jur nag mooy action biir Afrique. parce que France mi ngi en embuscade di xaar nan lay agiré par rapport ba ci Burkina. maanaam Wagner moom li ngeen fi mujj dégg lépp ci ay attentats terroristes ak problème yi am diggante armée française bi ak armée yi nga xam ne ñoo nekk biir Afrique ak Wagner loolu ñëpp gis nañ ko. donc conflit d'intérêt la boo yoo xam ne africains yi ñoo ci dul jouer rôle bu am solo parce que dañuy subir rek situation boobu da nga koy subir ba di ko subir sa biir dëkk say population di ci souffrir parce que actuellement li xew mooy àddina bi dañ ko tàmbaliwaat di ko séddalewaat kenn ku ne fa sa doole toll ak sa bëgg-bëgg ndax di nga ko mën a am ak doo ko mën a am. Nations Unies gis ngeen ne dooleem jeex na ak yenn organisme yu bari yoo xam ne li war a judduwaat muy li ñuy wax gouvernance mondiale am na wet goo xam ne négocier nañu ko jàllul. léegi nag wet googu moo indi problème yi ngay gis parce que Russie du nangu ay dëkk yu mel ni ay Ukraine ay Biélorussie ak yi ko jege wër ko trop jege ko ay Géorgie di am possibilité dugg biir Union européenne, possibilité bokk biir OTAN en même temps parce que boo duggee Union européenne rek mën nga bokk OTAN ak possibilité américains yi ñëw fa au nom de l'OTAN di fa def ay base militaire. loolu baaxul ci àddina. mais aussi Russie kenn du d'accord mu fajal boppam parce que am na population yoo xam ne lii lépp xamuñ ci dara dañ ciy souffrir dafay metti ci ñoom. mais li wérte wóor mooy négociation yi nga xam ne moom la ñuy def pour une gouvernance mondiale kenn ku ne la nga ci bëgg fi mu ne nii moo indi conflit d'intérêt yi yëpp. am ici ay intérêt particulier yoo xam ne seen fortune ak seen doole ak gën a ci presque ñu ëpp doole yenn gouvernement yi di leen xeex parce que actuellement France xaw na deltu ginnaaw biir Afrique parce que dafay gérer ay intérêt am mais fexewul ba africains yi gis ci seen bopp. dëgg la pays yu bari amuñu droit amuñu doole mën a exploiter seeni ressources mais ay nit a nga fa di ko gis war ci mën a gis seen bopp. donc souvent bu ñu révolté woo mën nañoo dem ci koo xam ne du ñu xam sax ndax baax na wala bon na mais rek dañuy exprimer seen révolte par rapport ak français ak ni ñuy doxalee ak ni ñuy gérer. donc loolu lépp ay problème la. tey Mali ci incertitude bu wóor a wóor la ñu nekk. Burkina ñi ngi ci ak yeneen dëkk yi nga xam ne aussi jege nañu Sénégal. Wagner s'intéresse même au Sénégal à cause des exploitations d'or qui sont là ak pétrole ak nangam parce que xam nañu aussi que intérêt yi nga xam ne ñoo am Afrique pétrole ak gaz yooyu yëpp ci la bokk parce que Russie xam nga seen diggante ak pétrole ak seen diggante ak gaz. te aussi xam nañ ne sous peu oto yi nga xam ne c'est des voitures qui consomment ces énergies là yëpp Afrique la jëm si parce que dëkk Europe yi ci ëpp ñu ngi góorgóorlu actuellement ba fii ak 2035 2050 ñu mën a électriser seen parc automobile carrément. donc soxla nañu naaj bi am Afrique tamit
xam naa ñu ngi wut voies et moyens pour mën di ko exploiter comme ni ñu doon defee ay pipeline di def ay gazoduc dinañ fi def ay pont yoo xam ne dina leen permettre énergie solaire bi ñuy récupérer biir Afrique ñu di ko utiliser muy dem dans le continent européen ak feneen. On annonce que Afrique c'est le continent du futur mais loolu buñ koy wax bu africains yi nax seen bopp Afrique sans les Africains lay doon parce que quelle que soit la situation les Africains yi war a xam mooy ñu ngi wut voies et moyens pour décimer la population africaine jéem nañ ko def ci Covid bi ba dañ doon annoncer entre 500 millions et 1 milliard de contaminés donc lan lañ ñuy indilaat lan lañ ñuy defaat kenn xamu ko Afrique maintenir na benn équidistance entre Ukraine ak Russie c'est vrai que jëlul position bu rambaaj mais loolu benn pan la rek ci li xew li war a xew dëgg Afrique mooy Afrique ci boppam moo war a am ay moyens pour bokk ci négociation yi te bokk na ci li ëpp doole mooy une monnaie amul benn monnaie à ma connaissance africaine bu mën a jéggi yenn frontières yi biir Afrique nag waxuma la sax bay dem Europe wala muy dem Amérique loolu c'est honteux tout un continent amul benn billet bu mën a jóge ci continent bi dem Europe wala mu dem Amérique nga dem dans une banque wecceeku ko faj ci say soxla loolu c'est terrible te fi mu toll nii Afrique loolu moo war a njëkk a nekk priorité am mooy la création d'une monnaie africaine boo xam ne dina leen permettre ñu mën a bokk ci négociation yi ngay xam lii tax ñu xam ne commerce international kat dina am benn représentation d'une monnaie africaine comme euro comme dollar actuellement yen yuan etc. il faut que Afrique jóg il faut que Afrique yeewu il faut que Afrique xam li xew xam fi muy teg tànkam il faut que am Afrique am ay leader yu fort yu taxaw yu xam li xew ci àddina bi xam ko xamin bu neutre bu libre xam ne Afrique dafa war am position boo xam ne kenn du ko dicter du Occident du monde russe du monde arabe du keneen pour ñu mën a jóg wax ne ñun kat sunu intérêt lii lay doon am nañu tant de ressources am nañu la possibilité de créer une monnaie africaine on va négocier avec cette monnaie pour la création d'une monnaie mondiale hégémonique ñu am ci wàll mais dañuy subir situation yu demee nii duñu xam li xew duñu xam fu ñuy teg sunu tànk ba mu jur musiba yu kenn xamul parce que action Wagner bii mën na créer lu garaaw Mali mën na ko créer Burkina mën na ko créer dans d'autres pays africains kon lii à peu près mooy li nga xam ne moo gën a concerné africains yi ci mbir mi mooy xam politiquement nan la ñu war a taxawee ci gouvernance mondiale boobu xam idéologiquement les tenants et les aboutissants ak lan lañ ci war a jël xam itam lan moo war a nekk sunu doxin sur le plan monétaire pour que Afrique avenir am moom ci boppam mu mën ko jël en charge mën a taxaw bañ a seetaan ba ñeneen ñëw fi créer ay problèmes sanitaires créer ay problèmes démographiques wàññi nit ñi def loo xam ne musiba lay doon toujours dañ koy citer dañ naan ñoom fii ak 2050 Nigéria day dépasser Amérique ci wàllu population te population Afrique dafa jeune dafa dynamique par rapport ak population occidentale màgget nañu sonn nañu jeex nañu kon Afrique formation la soxla éducation mais aussi africain nekk il faut que nit ki nekk il faut que mu am lu mu doon ci biir ak ci biti mën a taxaw bu ñu taxawee nga mën a taxaw bu ñu waxee nga mën a wax bu ñu indee ay argument nga mën a indi ay argument bu ñu indee ay moyens nga mën a indi ay moyens te argument bi gën a fort à part religion idéologie monnaie pour mën a bokk ci négociation yi nga xam ne ëllëg fu àddina bi jëm nga mën a taxaw ne fii laa jëm kon mi ngi noonu daal mi ngi noonu dina am ay rebondissement ci fan yi dinañu xam lan moo jot Prigojine lan moo xew dëgg-dëgg fan lañ ko jekkoo ba mu wëlbatiku bëgg a reyante ak Vladimir Poutine parce que normalement conflit d'intérêt rek la war a ne mënul doon leneen
ñu ngi leen di jégalu bu baax di leen ziar ci ramasser bi noonu rek xëy na information yu bari dina ci génn mais après ku rechercher rek di nga mën a def say recoupement bopp def say propre conclusion jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.